léegi nag bu ñu amee réew moo xam ne dañoo nekkaat ak Sénégal bu yees tegu am na loo xam ne lépp luy bon ci penc mi dañ ko fi war a dindi xam nga damay wax ne suñu philosophie morale ñun waa Sénégal bokkul ak philosophie morale bu France wala bu États-Unis exemple bi ma la ciy jox fii ñu toog nii di waxtaan man ak yow su ma jékki-jékki woon géex maanaam li ma añee ma jékki-jékki rek géex gi xeeñ ceebu jën wala maafe wala suppu kànja xeeñ na mais du la yàqal dara yaa ngi continuer sa émission di kii mais li nga may rus bu ma jékki-jékki woon ne pep fii dana am réaction boo def te pourtant boo demee suñu philosophie morale mooy géex la gën a nangu ni ngelawal te boo demee ci yenn tubaab yi boo ne woon fin moom lañ gën a nangu que nit ki jékki-jékki géex kon droit de l'homme à la européen wala à la français waruta mën a yem ak droit de l'homme à la sénégalaise ku mel ni Alioune Tine su demee bay wax ci penc mi di génn ak ku mën a nekk dafa war a xool selon ñun suñ culture maanaam suñ mbattit ni mu bindoo maanaam jote day jiitu jote maanaam xoddik ci ba nga lakkaleegul maanaam kon bu déggee kàddu yooyu Moustapha Diakhaté wax ko Alioune Tine waroon naa def poste daal ne je condamne ku mel ni kàddu nangam yooyu suñ ko jàppee bu boobaa mu wax mais dégg ñu ko ci bële voilà kon dafa mel ni ñoom victime yi seen yoon newu ci maanaam victime ki ñu rey wala ki ñu reyal wala ki ñu violé wala ki ñu dóor xamuñu ko dóor daal déedéet maanaam ñoom lijjanti wuñ leen ki ñuy lijjanti mooy suspect bi présumé yi chaque fois wala suspect yi wala coupable yi ñoom la maas ko Alioune Tine di gën a défendre boobu droit de l'homme mooy droit de l'homme kat droit de l'homme koy sellum avec grand H nga jël ñëpp balaa dara kay ki deele kay wala ki dee lañ war a njëkk a xool lu tax waa ji di ko rey te dañ la wax ci loi ne la li tax sànq ma wax la ne la bu ma naroon doon rey kii yow waxuma la ma ñëw pour di la rey sax moment bi ma lay bëggee rey yow yaa ma gën a am droit dund waxantuma la ak moment bi ma bëggee rey keneen nga dem jàpp parce que boo ko defut ne pat dangaa seetaan kon nañu waxtaanee réew mi léegi nag lenn laay nangu muy ñu ne 2 poids 2 mesures bu mu am. mais am na ñu naan instant bi moom moo nekk di am ndax lan lañ ci indi comme kumba am ndey ak kumba waaw léegi Moustapha Diakhaté am da nga may indil équivalent wu Moustapha Diakhaté ci beneen côté bi. ku ci mel ne docteur Diallo. waaw docteur Diallo man ma condamné ko. wax ne ñu jëli ko def waaw léegi nag loolu nag foofu bu boobaa nag man damay ànd ak nit ñi wax leen loolu. waaye bi ma ko wax xam nga man yàlla xam na ne moom sax sama soppe la te wax na ma ko dina kañ la ma woo barki démb bi ma waxee ma ne ko man docteur mu ne ma ne ko man aw ma dëgg aw ma ci baay aw ma ci yaay ba ci am xarit wala fans club bu amee moom la may gis fee ñaawlu ko moo ko gisee fii dama koy ñaawlu léegi nag loolu nag laa d'accord mais nag bu mu tee ñu ne Moustapha Diakhaté ku kees war a woolu la ne serait-ce que ay mag lañ. woo gi leen procureur di woo déglu leen ñetti fan wala nangam ñuy yéeg a ko wàcc bàyyiwaat leen même bu paree ñu bàyyiwaat leen sax dana leen yedd parce que yow mi ko wax yaa gën a xam ne li nga wax du jaaduwul moom waa Daara Xudóos la waa Daara Xudóos ñaata nit ñoo fa voteel Sonko di sëriñ yaayam mënoon naa voteel Ousmane Sonko est-ce que wóoru ko ndax doomam Ousmane Sonko la voteel lu rafetul yow mi koy wax yaa njëkk a xam ne li ngay wax rafetul léegi nag pour loolu nag dañ ciy teel a jóg ñu bëri ñu ngi comparé yow yaa ma wax bu kaaw docteur Diallo mais yow xam nga saawalo xam nga ne man condamné naa ko xam nga condamné naa ko ci seen télé feneen ak feneen man awma problème boobu nit ñi am parce que ñun loolu la ñu am Ousmane Sonko dafa am wax bu mu wax waxu ko sax nit ñi ñoo ko wax comme la Abdoulaye Wade waxoon ne les libéraux maam parti démocrate Sénégal mën nañ fee def 50 ans ba mu koy wax nag contexte bi taxoon mu wax ko dañu dem Mbàkke entre leaders yi nekkoon fa yëkkati pancarte te loolu yàlla musal na ci Pastef kii naan mën a mu di leen wax ne parti démocratique les social def nañ fi 40 ans parti démocratique sénégalais mën na fee def 50 ans léegi nag lu tax Abdoulaye Wade échec Ousmane bi ñu ko waxee yaakaar naa meeting bu mujj bi mujj def wala émission Walfadjri benn la ci waxee wala yenn ci mujj mu ne mën nañ fi def 50 ans waaw mais pour loolu mën a am faawu Pastef di critiquer Pastef c'est très important mooy ñun suñu biir lenn la ñu am pour projet bi Ousmane pour projet bi mënoon a sont
biñ ko joxee 2014 dafa tàmbali ci boppam waajal boppam defar boppam ci lu nekk xam nga ku taxaw ne def naa fukki at ak juróom mosuma lekk fukki dërëm bu moom moomut défier ñëpp loolu yombut joomaay def ko ci boppam man dama dul nangu bëgg am Seydina Mouhamed ku bëgg am njiit lu mel ni Seydina Mouhamed da ngay paree doon am Alioune wala nga paree doon am Ababacar wala Ousmane mais dañuy bëgg njiit lu mel ni Seydina Mouhamed yem ci waa ji rek di ko idolaate ba di ko giiñ sax yàlla parce que boo dof loo ñu giiñ la sax yàlla moo tax it Ousmane fu ñu ko waxee mu lànk wala ci yenn yi comme ni Ahmed Khalifa Niass doon wax Wade naan ko doo nit mu ne ko astaghfirullah maanaam yooyu noonu te nit ñi ay nit la yu ñuy roy nit dañ koy roy nit day doxin bu baax nga bëgg a mel ni moom est-ce que yow kàddu yi ñaaw yi nga am est-ce que Ousmane mi ngay jàppale mi noonu la mel su meloon noonu ñi jëppi ko kon du yegsi beneen bi nag muy dafa am lu gars yi bëgg a jox homme politique yi te loolu dafa yomb torop nit ñi ci seen këri ndey ak seen këri baay lañ yaroo ba toll ni ñu toll am fa 0 ba 20 ans ba 12 ans sax wala 6 ans sax ñu yóbbu leen ci seen sëriñ daara ji wala mu yóbbu leen ci enseignant bi kooku tali di ko leen éduquer wala nangam kooku sax moo ci ëpp responsabilité politicien bi ki muy am rek mooy ki pare ci dund maanaam ba am 20 ans wala mu am plus de 18 ans commencé militer wala 15 ans kooku kër ndayam ak baayam kon sénégalais yi rek ñoo nekk ci parti politique yi kon tey kenn ku nekk na nga mel nañ la yaree noonu nga yóbbu léegi nag bu dara amee tey da nga ko war a ŋàññi ni nga mën a waxee docteur Diallo amaan na Azoura barki démb te maa ngi koy wax ñu bëri yaakaar ne ce n'est rien de personnel wala dara man dama jàpp ne penc mi bu ñu ko bëggee defar dañu war a waxante dëgg mais cas yi bokkuñu kaawu Moustapha Diakhaté procureur dafa war a autosaisir balaa dara am parce que benn ñim saaga amaana sax procureur bokk na ci wala doomi procureur bi wala baayam wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci loo boobu Moustapha Diakhaté wala ñëpp rek waaw ñu ci dugg mais par contre bu dee ku mel ni Azoura ne baayu diw nangam lii daan nangam ak baayu diw kooku diw moomu wala baayu diw jooju moo ko war a porter plainte foofu procureur da nga koy saisir du autosaisir mais li ñuy wax daal mooy kenn ku ci nekk surtout ñi nga xam ne projet bi la ñu bëgg gëm ko wóolu ko gëm ne baax na laay wax nañu kenn ku ci nekk jàppal ne yow projet bi yaa ko war a yóbbu ca kanam pour nga yóbbu ko ci kanam nag say loxo dafa war a set say kàddu dafa war a rafet sa taxawaay ci dëkk bi dafa war a rafet waroo gis luy taq comme da boo gisoon luy taq setal ko boo waroo tamit taqal wala nga wax loo xam ne dañ ci mere Ousmane Sonko wala dara moo tax mon frère Azoura dama koy wax ce n'est rien de personnel mais na wàññi yi muy def te du benn yoon les coutumiers des faits commencé woon na ko ci président de la république am yeneen yu mu ci day wax ba tey yii di amaat il est temps qu'il arrête